ñi ngi sant yàlla ci ay ngëneelam yi nga xam ne jagleel na ko xeet wi di seede na yàlla benn buur la bu wéet ci nguuram ak ci kàttanam ak ci man-manam di saxal di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub yàlla la buy woote jëme ci ngërëmul yàlla sallallahu alayhi wa sallam bokk yi di fàttali suñu bopp di leen fàttali boroom bi nee na yéen nit ñi ragal leen seen boroom bi nga xam ne moo leen bind ngeen bàyyi ko ci benn bakkan boobu mu génnee ci soxna soosu ak bakkan boobee mu génnee ci ay góor ak jigéen kon ragal leen yàlla mi nga xam ne ëllëg dana leen laaj waaye dana leen laajit lan mooy ak bokk ngeen bàyyi xel ne borom bi subhanahu wa taala fu ngeen mën a ne mi ngi leen di fuklu mi ngi leen di bàyyi xel muy woote boo xam ne yàlla mi ngi koy woo doomu aadama yi di leen delloowaat ci seen borom bi nga xam ne moo leen bind te mooy benn borom bi moo leen bind génne leen ci benn bakkan boobu mu génnee ci jigéen ji di ndey bakkan ba di bàyyi ñoom ñaar ñooñu ñoo jur doomu aadama yi borom bi subhanahu wa taala di fàttali bindeef yi di leen xamal ne yéen ñépp seen génnukaay benn génnukaay rek la muy génnukaay boo xam ne mooy génnukaayu bakkan bu jëkk loolu lu am la loo xam ne bu ko nit ñi fàtte nañ lépp te ku fàtte lépp sa mbir dootu jub sa mbir dootu baax woote bii di xamle ne mboolem mbindeef yi ñi ngi bàyyikoo ci benn bëgg-bëgg borom bi subhanahu wa taala mboolem mbindeef yi seenuk bokk mi ngi jokk ci gennuk bokk bàyyikoo ci benn cosaan bàyyikoo ci benn askan nit ñi bu fekkee ne fàtte nañ loolu bu fekkoon ne nit ñi fàttaliku nañ loolu bàyyi nañ ko xel kon li ñuy wax teqalikoo dootu amati kenn du xool moroomu mukk du ko wan ne maa la gën wala du ko wan ne diw la gën wala yaa gën diw kaddu borom bi daf ñuy xamal ne fi nga xam ne fi la dunduk nit war a taxaw mooy mu jàpp xel ne bàyyi xel ne nit ki ak dundam lépp mi ngi taxaw ci benn famille boo xam ne mooy ndey ak baay loolu bu fekkee nit ki bàyyi na ko xel dana rafetal ci ay waajuram dana rafetal ci ay bokkam waaye dana rafetal it ci ñi nga xam ne ñoom la dëkkal bokk yi lislaam benn yoon la tëral boo xam ne doomu aadama yépp góor ak jigéen ci lañu war a daje te mooy famille bu ñu wax famille mooy ndey ak baay ak ña leen jur ak ñañ jur kooku dafa war a set wecc dafa war a laab kenn waru koo tilimal kenn waru koo xajamal ndax bu tilimee walla mu xajam famille ba lépp yàqu ñu bàyyi xel ne kon famille boobu cosaan boobu mooy denc soxna ñu bàyyi xel ne denc soxna jaamu yàlla la jaamu yàlla goo xam ne mooy denc soxna jaamu yàlla goo xam ne nii mooy góor di jonjoog jigéen jaamu yàlla goo xam ne nii mooy doom di juddoo ci ndey ak baay muy jaamu yàlla goo xam ne buñ ko xamee la nga xam ne moo cay ay coono lépp jaamu yàlla la nga xam ne moo cay ay naqar ak i mbégte lépp jaamu yàlla la bu fekkee ne xam nañ ko moo tax lislaam di woo jullit ñi bil xusuus ngir ñu denc ay soxna di leen ci soññ lool ngir bëgg
famille bi nit ñi bàyyi ko ci ay cosaan yu set yu laab ndax ñi bàyyi xel ne denc soxna dana dimbale jaam bi ci mu sàmm diineem te itam denc soxna dana tere seytaane muy egsi ci aji denc ji te itam ñu bàyyi xel ne denc soxna ab ñag la boo xam ne ku nekk ci biiram seytaane du egsi ci yow noonu bi yàlla boobu du egsi ci yow ñu bàyyi xel ne denc soxna sabab la ci am ay doom yi nga xam ne ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen di puugare woo bu fekkee ne am nga doom te yar ko ci sunna ñu bàyyi xel ne it mbir la moo xam ne ni yonent yu jëkk ya dañ ko daan def ñi leen daan toppit dañ ko daan def moo tax borom bi subhanahu wa taala di woo jaam ñi nga xam ne ay jigéen lañu te amuñu ay borom kër nañ leen maye waaye ñi nga xam ne ay góor lañu it te amuñu soxna nañ leen may soxna yàlla tere na moos kuy téye jigéen joo xam ne gis na ku mu bëgg ak ku ko bëgg nga lànk bañ leen a maye bu fekkee ne am nañ diine yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf daan wax ne ku ko bàyyi bokkatoo ci man ku ko bàyyi bokkatoo ci sama sunna bokk na ci melokaanu jullit yi muy ñaan suñu boroom may ko soxna su baax waaye may ko doom ju baax may ko ay sët yu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne denc soxna ci sama sunna la bokk ku ko sib nga ma waaye muy wax ne denc soxna yi ci sama sunna la bokk ku ko sib nga sama sunna muy woote ne képp koo xam ne kii am nga man nga loo denc soxna na nga denc soxna bu fekkee ne nga xam ne mënoo ko na nga def loo xam ne mooy tax jigéen ñi wattu la te mooy ngay woor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen borom kër yi yéen baay yi yéen ndey yi koo xam ne kii ñëw na ci yéen am diina ju ñu gërëm am jikko yu ñu gërëm ñaan seen doom may leen ko bu leen ko defut yéen a nga indi fitna yéen a nga indi yàq ci kaw suuf si mooy sa doom ju jigéen nga am koo ko may ku baax koo xam ne kii am na diina am na jikko ngay seet ci moom alal ba bañ ko koo may bu ëllëgee sa doom jooje bu njaaloo na nga xam ne bàkkaaru njaaloo ba kenn du la ci ëppale waaye góor goo xam ne nii it am na lu mu mën a takke ñëw ci yow ñaan la nga bañ koo may na nga xam ne bu njaaloo it na nga xam ne am nga ci bàkkaar bu rëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax ne doomu aadama bu faatoo léppam jeex na ba mu des ñetti mbir yooyu bokk na ci mooy nga am doom ju baax joo xam ne daf lay ñaanal di jaamu yàlla ci kaw suuf mais doom ju baax jooju mënoo koo am te amuloo sëy bu rafet sëy bu baax Omar ibnul Xataab radiyallahu an da daan wax ne ab sëy lenn rek moo war a tee mu am te mooy ki nga xam ne mooy aji takk ji amul dara mënul dara wala muy koo xam ne kii ab kàccoor la ibnu abbas radiyallahu an daf daan wax ne nit ki ak jaamu yàlla mënta mat mukk te amul soxna loolu mooy nit ki ab xolam mënta set ab xolam mënta laab ay jëfam mënta rafet te génneewul ci xolam ay caaxaan rawatina li ñuy wax njaaloo kon jaamu yàlla ak nit bala muy mat daal mooy mu denc soxna soo xam ne nii moo koy fekk mu di ko fekk mooy tax bëtam dootu xool ci jigéen ñi nga xam ne ay jaambur lañ ci moom moo tax ñuy wax ne koo xam ne kii am nga soxna ba pare wàññeeku di njaaloo yow moom am na sax ñu ne bu tuubee sax kenn du ko nangu kooku safara la jëm kon ñu bàyyi xel ne nikaa sëy sunna la boo xam ne nii sunna bu dëgër la ci ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi ñu bàyyi xel ne jikko la ci jikko yonent yu jëkk ya waaye ñu bàyyi xel ne sëy am na ay njariñ yu bari bokk na ca nga am doom joo xam ne nii dañ koy tuddee takk ndeer boo fi nekkatut moom mu nekkal la fi ak itam day damm bànneex te itam mooy koo xam ne ki mooy nekk ci kër gi di toppatoo njaboot gi waaye itam day waral bu ëllëgee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di puugare woo njaboot gi nga am waaye ñu bàyyi xel ne it yore soxna jihaad la jihaadu nafsi la ndax yaa ngi ut faw di ut loo ko jox
di ut loo jox njaboot gi di yittewoo di sonn guddi di sonn bëccëg loolu ngeen xam ne jaamu yàlla gu réy la goo xam ne nii yàlla daf ciy fay jaam bi allahuma wajjihna wijhatan saaliha wa qawwina bi xubbi alimaani wal islaam wal ixsaan allahuma rabbana hab lana min azwaajina wa durriyatina qurrata acyunin wajcalna lilmuttaqina imaama rabbana amanna bima anzalta wa tabacna rasula faktubna maa ash-shaahidin yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin